Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. maanaam ci supporter bii di ñëw nan la dara demee Papa Sow. loolu dara loolu rek mu ñaata la yàlla ma ko may loolu man xaw ma sax fu nekk si man dégg nga man xaw ma sax fu nekk si man lu sax ñaan yàlla nekk na yow. beneen bi nga wax si wàllu combat yi man bu ma doon dëgg laa ma sax sama waa koñ damay ñu muy dëgg ah waaw loolu si dara mbër bu ndaw ak mbër bu mag ñoo ci bopp yëpp mbër bu ndaw bu fa ñëw na nga xam ne sa combat moo la fi indi dégg nga si ca Papa Sow sa yoon moo ma ci boo ci jéem a dugg nag boo leen di fekk ak loolu yaa ko moom loolu laa lay wax. dama koy dëggal bu ñuy départ man am naa valeur bu nekk ci àdduna ba tuuti xalaat ko ci sama yàlla na ma daan pour ma dëgg rek valeur bu mu am ci valeur bu ma am man moo ko ëppale 1000 fois daal liggéey baax du ko ayoon xanaa maa ngi lay yàq ndax chaque jour bu ko war a defal vraiment 500 francs chaque jour sama yoon sama doo fa am ci keneen dëgg la li ma war ko ci ñu ngi ànd benn personne la ñu ne 5 yow ak 4 yow 4 5 ci 4 5 deux personnes ñoo changé pour pas soo 5 fois loolu ñaari may ñaari match ñoo bokk jour ca topp dëgg rek dañuy yem kon ñun soxla wuñu ay nasa sala si na li ko yàlla may moom la koy jagleelam la yàlla moo ko may dox leen denc lam ku jugee ku jug loolu jagleelam la pour affaire combat bu ñu dëgg gars yi naan dëgg combat mbër bu am combat passé di nga ñëw papa day jënd ay bloc mu jënd ay bloc jox leen mais pourquoi jënd ay combat pour tëddee mënu passé le chef lan ça am na souvent combat maa si ñett laaw ak tur bu leen doon ko doon nga dugg bëre dañuy bëre ñun ci ci loolu maa soog bu def dañuy aale kaye ñu ci ay xale yi dox fi xalaat ko keroog nag arène nationale bëri na si peut-être poisson mais situation bi bu demee am na lu mu gis ay seet ndax nga xool seet loolu si parce que dafa xawoon manqué ba léegi gis dafa am ku daa xam ne responsable la gis nga ni affaire am na manquement da ngay ji wala boo jéem a doon ko manqué da ngay ji looloo ko amoon keroog poisson ñaar ko supporter bu daan ko jéem a jóg wala ay amul yow dara ko dañu appé sa waat nit ñi xam ne amul leneen lu war am le 6 jàmm ak salaam la paix mooy am incha allah. jërëjëf mbokk yi xam naa ni dañuy waaj a yëngu ko waaye balaa ñoo yëngu làmb ci sport la bokk te sport dafa am jëwriñ bu bees man sama jëwriñ dafa nekk Maguette suñu jëwriñ mais tamit suñu beneen jëwriñ dafa ñëw di doomu Sénégal di ko xamante ni macha allah ñi koy ñaanal mu dal ak jàmm su ma juumul tey la waroon rencontré CNG ak PNOS tey la waroon rencontré kon ñu ngi koy ñaanal mu dal ak jàmm maasul ba Maguette ba dem na wala un nouveau ministre la
aussi il faut que ñu daal di ko waa so ñu ngol leneen li may wax mooy maa ngi sant takki baay di sant ñu may jàppale ñëpp di sant gouvernement di sant maasu toog di sant ki nga xamante ne moom góor bàyyi seen di sant sama grand frère bu xaaral ngol di sant ñi nga xamante ne doom bi papa yi Diop di sama papa maa koy sant di ko woo su ko bàyyi jàppale si baax loolu képp koo xamante ne nag yaa ngi si maanaam di la wax ne combat bi maa ngi lay wax ne dégg ko préparé dégg ko gisee dégg naa wax personne ne ñoom ñu ngi ñëw mais man gisee naa léegi si seen suuf. jërëjëf. waaw kon maa ngi sant si Fallou Fall bu baax sama sëriñ si Mbacke ak waa jërëjëf kon naa lu mel. jërëjëf mbokk yi danaa leen ko dalee très prochainement incha allah. maa ngi leen di sant expression yi ñu ñëw jàppale Mansour Boumy. incha allah. yow la man wane leen. dañ ko jàppale de. am na solo. jërëjëf. kontaan nañ bu baax.